xarnu bi koo fi joxaat nguuru sa réew na doon ku dul nekk di beew te boo waxee mu teg ci waaw moo war a jiite xarnu bi ku nangu yàlla ak dogalam te bëgg yoneen ak njoñam nangu ni yaa fi joxe ndam koo koy jàmbaari xarnu bi sëriñ Bamba wallul Sénégal sa lamp baatin nang ko taal balu murit bëggoon a naal mu doon njëriñ ci xarnu bi bala yàlla buur bi gërëmee te saalixiin yi di la ñee malaaka yëpp di ci ree te naan mooy mbégteem xarnu bi yoneen yëpp ñoo la gërëm ak awliyaa yi itam mboolem ñu baax dañ la gërëm ne yaay kii sobe xarnu bi moo tax danoo bëgg sobe ba tax sunu xeli kawe Cheikh Mbacke wut ku leen sobe ngir li nga xarnu bi murit bu mel nii nga wax bu jiiti woon moo mën a tax ngir li yàq woon defaruwaat ndax nga nataalul nu xarnu bi yaane ki ngay wan naka la dafay doon ku gëm yàlla am xelam sell te rafet mooy doon jàmbaari xarnu bi moo tax ñoo ngi yeesalaat xarnu bi ndax bañ a xalaat di def luy waroo ki baat luy jaxasewaat nit ñi ci xarnu bi Cheikh Ahmadou Mbacke Noreyni, le guide de la révolution pacifique.